alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. suñ sëriñ moom mi nga xam ne lépp lu leen di ñi Seydina Ahmada Tijaani leeral na ko moo ñu wax ne da leen di waxtaanee mbiram Seydina Ahmada Tijaani ndax waxtaanee mbiram Seydina Ahmada Tijaani moo gën mboolem awraat kon Habibullah kuy Seydina Ahmada Tijaani ba waaye wax ñuy waxtaanee mbiram. adalul xalqi alamu naasi seyqi anta faruqu nasirul mustaqim. bayna kii di Seydina Ahmada Tijaani moo gën a maandu si mbindeef yi maandu teem Seydina Ahmada Tijaani nag suñ ko naree wax fii ba suba du jeex waaye dinañ lay indi lenn si maandu teem Seydina Ahmada Tijaani bokk na si maandu teem Seydina Ahmada Tijaani mboolem jaamu yàlla yi daf leen joxoon seen cër. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan faral di wax ne da leen di waxtaane nit ñi seen tolluwaay si xam-xam dégg-dégg ak gis-gis mu da Seydina Ahmada Tijaani loolu noonu yëpp daf ko daan jëfee ba tey si maanu teen Seydina Ahmada Tijaani lépp li nga xam ne dañ ko war a wax si biti pour mu jëriñ nit ñi Seydina Ahmada Tijaani daf ko daan wax waaye lépp li nga xam ne mbóot la daf koy jénci ba tey suñu waxee si maanu teen Seydina Ahmada Tijaani saa yuñ ko laajte waan si masala du ko daan tontuwee si coobarek boppam de waaye daf ko daan jëlee si sariha comme nuñ ko waxee bay tegaat si ne Seydina Ahmada Tijaani ahlamun naasi seexi mi ne moom sëriñam moo gën a xam si mbindeefi xam-xami Seydina Ahmada Tijaani nag xam-xami Seydina Ahmada Tijaani jommaloon na ñoom ñu mbokkaloon jamono ba si rawatina ñi nga xam ne ñu leen gënoon a ràññee si borom xam-xam Seydina Ahmada Tijaani jommaloon na leen ba ñu nekk fii ba léegi ñu xam-xam borom xam-xam yi ñu xam yëpp xam-xami Seydina Ahmada Tijaani daf leen jommal bay tegaat ko ne anta faaruquna mi ne ko yow Seydina Ahmada Tijaani yaay tàqale dëgg ak fen te Seydina Ahmada Tijaani mooy suñ faaruq ñun ñëpp parce que moo ñu génnee si lëndëm indi ñu si leer bay waxaat ko ne sirul mustaqim yaay mbootam jub Seydina Ahmada Tijaani mooy mbooti jub bi siraatal mustaqim boobu ñuy wax noonu sir bu may Seydina Ahmada Tijaani ndax moo ñu indil tariqa Tijaan bay wax na ne tariqatil mahdil fadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani li yooni sellal ngeen la usisa bi nga xam ne foo na maanee ko bi sunnati sunna wal furqaani al alquran waaye Habibullah bay am na lu mu waxaat si tariqa bi ba léegi de tariqun biha tufal jaraa'im kulliha wa wallijuha fi hellina muwalliju bay na lii yoon la bi nga xam ne daf lay faaral sa mboolem bàkkaar waaye gannaaw bu sa bàkkaar yi faaral fooy dem nag lu dul àjjanaay xel yi na waaye àjjana googu na fi nga koy dund ndax Seydina Ahmada Tijaani dafay génnee bépp tilim bu nekk sa biir xol bi mu daal di fa roof yàlla nga am xol bu féex a féex waaye beneen àjjana bi na boobu duñ leen ko wax waaye Habibullah bàyyi ngeen tànk Seydina Ahmada Tijaani lan la wax si kaweeg Seydina Ahmada Tijaani amru kullul wujudi fi kafi sayqi min karihun samum min kanasimu bàyyi ne mbiram bépp mbindeef min si tenkan seex bi nag mooy kan Seydina Ahmada Tijaani buñ fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiyaa yi waaye Seydina Ahmada Tijaani mooy xaatimul awliyaa yi maanaam lépp li nga xam ne dina jógee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ahmada Tijaani moo koy capté daal di ko tasaare mbindeefi mu neex la mu naxaj la Seydina Ahmada Tijaani mooy tasaare mbiri yëpp parce que moo wax na ne laa yasrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina mi ne waliyu benn waliyu du naan wala muy naan na leen du suñ géej gi nag muy Seydina Ahmada Tijaani mooy tax bay taggaat ko lu mu ko wax anta bahrun anta saqi anta murwin anta raqi anta bahrun anta saqi anta murwin anta raqi delluwaat bil ay
Habibullah anta bahrun bay ne ko yow di Seydina Ahmad Tidiane yaay géej anta saqi ne ko yow Seydina Ahmad Tidiane yaay naan anta murwin ne ko yow Seydina Ahmad Tidiane yaay mandi anta raqi ne ko yow Seydina Ahmad Tidiane yaay ekati anta fani ne ko yow Seydina Ahmad Tidiane yaa jeex tak anta baqi ne ko yow Seydina Ahmad Tidiane yaa des nag sawfa yurda zu siqati bay ne xal si naa torop képp ko noonoo Seydina Ahmad Tidiane wax bi nag yàlla leeral na ko bari yàlla moo wax ne képp ki nga xam ne dafay doyadal suma wëllu yi man yàlla déclaré nga ma guerre waaye déclaré waaye ki nga xam ne mooy doyadal nag ki nga xam ne mooy njiitu xut bi kon ko géeram ak yàlla nu mu war a mee parce que Baay radiyallahu taala anhu moo war ne Seydina Seene yaay sultaani kulli xutubu xisaami maanaam mooy jiitu mboolem xutbu yi rawatina nag xutbu yu kaw a kawe yi kon ñun mi si saal bi nañ sant yàlla bu ñu yàlla booleeg si xewal gii nii parce que yaakaar naa ne suñ cofee Seydina Ahmad Tidiane moo ñu fi teewal amaana sax ñun ñii liggéey luñ mun a teewee si saa bi waaye lu yàlla di lu ñuy wax ne fadlullahi yuuti man yasaaw kon nañ sant yàlla si xewal googu noonu mbokk yi li leen lay amaloon asalaam